xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa secrétariat exécutif national bu waa parti bi di APR daal dinañu fësal akub communiqué daal di jaajëfal taxawaayu opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal ba noppi daal di tëkku waa parti bi di Pastef daal di leen di xamal que ne jeex na dootuñ fi gagné ay élection ci réewu Sénégal. c'est li ni mel la waa secrétariat exécutif bu APR ci communiqué bu ñu daal di fësal ñoom ne ñoo ngi jaajëfal waa opposition bi nga xam ne ci vendredi bi ñu génn te mu tombeek le 31 octobre dañ fee amaloon akub ngandam manifestation akub marche ngir daal di ñaxtu jëmale ko ci dérive yi nga xam ne moom la autorité yu bees yi di amal te ñoom ne ci marche boobee akub ngandam réussite lañ ci daal di gis ndax ñoom ne peuple réewu Sénégal génnoon nañ daal di teewee li ni mel daal di xamal waa nguur gu bees gi que ne seen taxawaay neexu leen safu leen que ne actuellement ñooñee ñoo ngi suuxal bu baax a baax économie réewu Sénégal ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw marche boobee beneen objectif la askanu réewu Sénégal war a daal di am te ne objectif boobee moom mooy fexe ba waa parti bii di Pastef buñ fi gagné ti benn élection te ne lu leer ba am moom mooy que ne askanu réewu Sénégal nuñ taxawee woon daal di wane seen détermination ne buñ continuer di taxawee noonee lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dootuñ fi gagné ti benn élection ci réewu Sénégal. c'est li ni mel nag ci communiqué boobee nga xam ne waa secrétariat exécutif national bu waa parti bii di APR daal dinañ koy fësal képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne ci communiqué boobee ay contre vérité yu bari ñoom ñoo fa daal di am lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne donte waa FDR ñoom ñoo oote woon akub marche ci réewu Sénégal waaye marche boobee waa opposition bi yépp yu daal di nekk ci réewu Sénégal dañoo amaloon seen mobilisation ngir marche bi daal di fees waaye marche boobee ginnaaw bañ ci génnee ñoom ci seen wàllu bopp ñu féete woon ci opposition bi dañoo jël ay images yi nga xam ne ay activité la yu waa parti bii di Pastef di daan amal en 2022 daal di jël manifestation boobee daal di koy afficher ne seen nombre nit noonu la daal di toll te or que seen manifestation bi ni mu waroon a feeseewul noonee te li ni mel moom moo sabab ñu jël ay image yoo xam ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo ko fësaloon te ñu ko doon amal akub activité en 2022 daal di jël image yooyu daal di koy afficher ne waa FDR mobilisation boobee la daal di amal donc lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee seen ndaje bi bu fekkoon ne réussir na comme ni ñu koy daal di waxee seeni propre image seeni propre nataal la ñuy daal di fësal waaye ñàkk réussite moom moo sabab ñu jël ay nataal yoo xam ne ay activité Pastef la woon en 2022 ñu jël ko daal di koy fësal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.